jërë ngeen jëf mbokki internet info réew mi dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg yi tey ci altine ji yemoo ko fukki fan ak juróom benn ci weeru ut xibaar yi dañu koy door ak tolluwaayu mbas mi tey ñu amal ci lu toll ci ñaari junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom-ñetti test yu ñu réalisé ci noonu ñi nga xam ne ñoo ci am cas yu bees toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom cas contact yi toll ci limeku ñaar fukk ak ñaar bisub tey nemmeeku ñu benn cas importé fii ci réewum Sénégal cas communautaire yi te xamuñu fan lañu jëlee boobu la wàllante toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñett ñi nga xam ne ñoo tane ba ñibbi ci seeni kër toll ci ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ñi nga xam ne ñoo nekk ci réanimation yi toll ci juróom fukk ak ñeent bisub tey fukki doomu aadama ak ñeent ñoo ci ñàkk seen bakkan bu loolu jàllee ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi démb ci dimanche bi ci diwaanu Kaolack accident bu métti moo fa am ba ñeenti doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan démb bi benn waxtu jotee ci digg bëccëg benn camion malien bu jógee Ndakaaru doon dem fële nga xam ne mooy Mali moo daal di tase ak benn moto Jakarta ci noonu la daal di saaraadi ba dal ci benn taxi ñeenti doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan ñett ñi di ay góor kenn ku jigéen waaye itam beneen as ndaw boo xam ne daf cee jëlee ay gaañu gaañu yu métti jamono ji ñuy wax ak yéen chauffeur bi ak apprenti bi ñoo ngi ci loxoy yoon. bu loolu jàllee ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci banlieue bi ñoom ñi ngi ñaawlu travaux yi nga xam ne dañu ko door ci Ndakaaru ak li ko wër te boobu ba léegi gisuñu ci ab coppite ci noonu askan wi nga xam ne ñooy yeewoo fële ca Kër Massar ñoom la ñuy ñaawlu mooy situation bi ñuy dund jamono ji ci noonu ñoom ñi ngi xam le ni lenn waralul lool li nga xam ne mooy bu tawee ndox yooyu di taa ngir ñu bëgg ñu boole leen ci programme de développement communautaire bi ndaxte ñoom dañoo seetlu heure bu tawee seen diwaan yooyu dafay fees dell ak ndox ci noonu ñoom kat ña ngay ñaawlu situation bi ñuy dund jamono ji ñu toll ci diggante Sicap Mbao ak fële nga xam ne mooy Rufisque bu loolu jeexee xibaaru bitim réew dañu koy dem fële nga xam ne mooy réewum Afghanistan njiitu réew ma daal dina génn ci réew moomule ginnaaw ñi nga xam ne ñooy taliban yi daal di teg seen loxo ci dëkk boobule mu nekk situation bu doy waar bu askan wa yeewoo Afghanistan di dund jamono ji ñu toll ci noonu ki nga xam ne moo nekkoon na njiitum réew ma daal dina jóge foofule ki nga xam ne mooy ancien président Abdoulaye di chef d'état conseiller de sécurité pour la réconciliation moom moo joxe xibaar bi ñu mel xibaaru tàggat yaram dañu koy door ak Afrobasket 2021 Tacko Fall du bokk ci présélection Afrobasket 2021 bi nga xam ne dañu ko war a door fële nga xam ne mooy Rwanda ñu war ko door le 24 août daal di koy jeexale le 5 septembre Tacko Fall du bokk ci boobule compétition Boniface Ndong di sélectionneur gaynde yi moom moo xamle lu ni mel xibaaru tàggat yaram dañ ciy toftal ak résultat Premier League yi match yi nga xam ne moo amoon démb ci dimanche bi Newcastle doon tase ak West Ham match boobu mu ngi jeexee ci ñeenti bi ci ñaar waaye itam ki nga xam ne mooy Manchester City doon na tase ak Tottenham waaye Tottenham moo daal di am benn bi ci dara Manchester City dafa daal di ñàkk ci boobule jongante ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram bi ak championnat France démb ci dimanche bi résultat yi nii la tëddee Reims doon tase ak Montpellier match boobu mi ngi jeexee ci ñoom ñaari équipe yëpp ndam demul ndam dikul ku nekk daal di nga am 3 points Nantes aussi mu ngi doon tase ak équipe bu Metz match boobu mi ngi jeexee ci ñaari bi ci dara Marseille itam doon na tase ak équipe bu Bordeaux ndam demul ndam dikul mbokk yi lii lañ leen fi indiloon tey ci xibaaru digg bëccëg gi fii ci info réew mi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.